bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man ci jot. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmani arrahim. wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp vidéo yi. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan, bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné, tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la, te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek mbokk yi gën di ci mën a jariñoo, moo tax ñuy bëgg ngeen di partage vidéo yi muy gën a yaatu. lu bare ci mbokk yi dañuy bind di ñu laaj secret bu baax lool te efficace te gaaw lool ci Bayre Djiguen. lenn ci commentaire yi dañu koy laaj, lenn ci message yi ñuy yónnee ci WhatsApp bi dañu koy laaj. xëy na am na ay vidéo yoo xam ne defoon nañ ko ci, waaye dañ leen indilaat beneen boo xam ne bu efficace la te am solo lool efficace na lool te am solo lool, di boo xam ne boo teew la vidéo bi bu baax a baax fexe ba defee ko nii ñu koy waxee rek, insha allahu rabbi dina yomb, dina facile lool ci yow nga defal ko sa bopp. te boo ko defalee amut lu muy xaar, moom niñ koy waxee boo ko defee noonu rek ci sensé da ngay tàmbale di gis résultat bi, muy Bayre Djiguen boo xam ne moom li ma leen di digal képp koo xam ne da nga koy def na nga jéem di sangoo cat, na nga wut cangaayul cat nga teg ko ci wet gi di ko laal. boo laalee Bayre Djiguen mi doon te ñeenti fan la, guddi gi nga laal cangaayul cat, parce que boo ko deful rek cat mën na la topp. ndax mbokk yi lii du bayre bu ndaw, te mboolem secret boo xam ne joxe nañ ko fii secret la buñ jar bu ba mu wér ñu doog di ko joxe. boo tax képp koo xamante ni yittewoo nga Bayre Djiguen bii lool ba defal ko sa bopp, na nga fexe wut cangaayul cat di ko ci teg, dina la dimbale bu baax a baax. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi. koo ci xam ne abonné goo ci chaîne bi, comme ni ma koy waxee rek nga abonné, ndax chaîne bi moom seenu jariñ la, te lépp luñ ciy dugal tamit bëgg ngeen jariñoo ko rek moo tax ñu koy dugal. kon dañuy bëgg ngeen ni abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax loolu mooy nekk encouragement bi. di la wax yow mi nga xam ne danga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar, dañuy def listixaar à distance foo man di nekk ci àdduna bi. boo jokkoo ak ñun ci numéro bi rek muy 77 684 28 28. boo si jokkoo ak ñun rek incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññ. képp koo xam ne da nga bëgg ku la ñaanal, dañuy yëngu ci wàllu ñaan ak lu man di doon. am na ay jaaro yu am solo yoo xamante ni képp koo xam ne say mbir dafa xaw a dëgër, fexeel ba am ci nga takku ko. képp koo xam ne da nga bëgg bayre, am na jaaro yu ñu siy defar muy jaaro yu am solo yoo xamante ni fi mu ne daanaka ñëpp xam nañ ko. garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam yi yàgg nañ leen ka présenté ba ñu bare xam nañ ko. moom it am na, képp koo xam ne yitte woo nga ko rek boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk incha allahu rabbi dees na la ko indil incha allah. képp koo xam ne da nga yàgg di seetaan vidéo yi ci chaîne bi nga am ci ay laaj,
man nga bind sab laaj ci commentaire yi rek incha allah rabbi des na la ci tontu wu leer parce que bari na ñuy bind seen laaj ci whatsapp bi waaye whatsapp bi du toujours lay disponible dafay am jamono yoo xam ne dañuy xaw a jàpp loolu mooy tax ñuy bëgg laaj yi léegi ñu di ko bind ci commentaire rek incha allah rabbi des na leen ci indil ay leeral yu leer nañ incha allah. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo bi muy bayre jigéen boo xam ne mat naa def ndax doomu aadama bayre wàññiwul dara waaw nit ku man di doon moo xam nga yëngu moo xam yënguwoo fexe ba am bayre wàññiwul dara yu am solo la dina la dimbale ci yu bare bari waaw bayre bi suy na ngay bind suy na li naa sama bi saxawaati min an nisaa wal baniin wal xanaatiiril muxantarati min as-sahabi wal fiddati wal xayril musawwamati wal an'aami wal xarsh saalika mataa'u xayaati dunya wallaahu indahu husnu maab. xam naa bi ñuy bindi secret bi wal baniini dañu xaw a yàkkamti xam naa loolu tax ñu fàtte ko bind mina nisaa wal xanaatiiril muxantarati ngantu loolu ñu ngi koy dogal mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan waaye lu mu ci man di doon jubluwaay bi rek mooy bind aaya suyina bii ngay bind boo ko bindee nga ubbi miim yi ci nekk yépp bépp miim boo xam ne àgg nga ci nga fexe ba dugal ci baatu an-nisaa dugal ci xaddatu 283 mooy jàpp farju maanaam aaya suyina boo ko bindee bind suyina li naa si xubbu sahawaati ñëw bati minan nisaa yi benn baat boobu mooy minan nisaa yi dañ koy bind 283 bu ngeen xoolee écran bi bu baax bind nañ fay ca kaw xëy na mbind moo xaw a tuuti 283 yooyu ngay bind baatu minan nisaa yi boo noppee nga àggale aaya suyina bi minan nisaa yi wal baniina wal xanaatiril muxantarati min as-sahabi wal fiddati wal xayri musawwamati wal an'aami wal xarsi saalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnu maab nga binde ko nii bépp miim boo xam ne mi ngi ci suyina ndax ci suyina gi am na juróom-ñetti miim yi ngay àgg yépp da nga koy ubbi maanaam da nga koy yaatal ba mu yaatu boo ko yaatalee ba mu yaatu nga dugal ci biir an-nisaa moom nga ciy dugalaat ca xaddatu 283 defe naa leer na li ma wax aaya suyina ngay bind ubbi miim yëpp waaye booy bind aaya suyina boo defee suyina li naa ci xubbu saxawaati minan nisaa yi boo agsee ci baatu minan nisaa yi da nga koy baamu 283 da ngay baamu baatu minan nisaa yi 283 daal di àggale suyina bi wal baniina wal xanaatiril muxantarati ba suyina bi yegg su yeggee boole miim yi nga xam ne mi ngi ci suyina nag benn yoon da nga koy bind benn baat nga ciy baamu muy minan nisaa yi mais aaya suyina bi benn yoon lañ koy bind defe naa li ma wax leer na ci seen bopp mboole miim yi nga xam ne mi ngi ci biir suyina yépp tamit da nga ciy dugal xadat bi muy 283 mooy xadatu farju mooy pëy xadat boobu nga ci dugalaale ci an-nisaa boo noppee ci saafara si nga wut juróom-ñaari doomi gura ñett yu xonq ñett yu weex ak benn boo xeereel muy benn boo xam ne xonq weexut moom ngay def ci biir saafara si loolu rek la saafara si di àndal nga di ka sangoo bis bu dellu si muy juróom-ñaari fan nga koy sangoo boo koy sangoo juróom-ñaari fan boo noppee nag jëmmi suyina da ngay fexe heure boo ko sangoo boo noppee nga wér du aaya suyina 283 mbokk yi secret bayre bu jigéen bu yéemee ngi ni te du secret boo xam ne day xaar déedéet moom boo koy def di gis résultat bi boo ko sangoo juróom-ñaari fan ba pare boo noppee guro gi da nga koy génne nga saraxe ko waaye lu doy waar la kon xam naa secret bi lan lañ indi loon di la wax yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo njëriñ kese la képp koo xam ne da nga bëgg ku la defal li saxaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga mën ci jot